yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xadis boo xamante ne ñëw na ci Tabarani saxaabi bi ñu wax Abu Ayyub al Ansari radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. waaye nag loolu maa ngi déwénati samay abonné yëpp di leen ñaanal waaye di leen sàkku ñaan yàlla na yàlla nangul bi jaahi rasulillah te yàlla nañ ñaanalante déwén yàlla nañ yàlla mooy yokkute lépp luy wàññeeku ci ñun yàlla na doon suñuy bàkkaat ak suñuy ayiba. Abu Ayyub radiyallahu anhu dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne man saama ramadana wa atbaahu bi sittin min shawwal fa ka annama saama dahra ñëw na ci at-Tabarani yonent mu ne képp ku woor ramadan ba mu jeex waaye tamit jigéen bi am ngant daf ciy duggaale dinañ comprendre mu ne ginnaaw gi mu teg ci juróom benn fan ci weeru shawwal ñu bëri dañoo foog ne juróom benn fan yi dafa war a toftalante juste après ramadan déedéet na nekk ci biir shawwal rek durant mois de shawwal nga am ci 6 jours mais bu dee da ngay woor tey tëb suba wala nga woor ñaari fan noppalu waaye nga am ci 6 jours yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah bi abi anta wa ummi maa ngi ñee ñi nga xamante ne ñoo ngi jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def seen umra yal na yàlla nangul ñëpp waaye bu mu ñu ump yàlla na yàlla may ñu dem foofu noonu miraaran wa tikraaran bi jaahi rasulillah yonent bi mu ne kooku dafa mel ni ku woor jamono bi yëpp dafa mel ni ku woor adduna bi yëpp xam nga l'islam boo defee benn fukk lañ lay fay donc 30 fois 10 dafay nekk 300 boo jëlee 6 jours yi nga teg ci dafa mel ni 360 jours kon dafa mel ni da ngaa woor at mi yëpp moo tax lu am solo la nañ ci bàyyi xel ku ko mën nga def ko 6 jours ci shawwal mooy weer wii ñu nekk nii balaa muy jeex jigéen bi amoon ay bor mën na woor 6 jours yi doog a fay bàyyi leen ci xel ku jigéen ki mën na woor 6 jours yi doog a fay booy woor 6 jours yi mënoo cee yéene fay ndax li ñu soxla mooy nga am 36 jours comprendre ngeen yàlla nañu yàlla nangul bi jaahi rasulillah yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah wax nañu xadis boo xamante ne ñëw na ci Bukhari ñëw na ci Muslim mu nekk xadis boo xamante ne xadis bu am solo la lool ni ma wax ñëw na ci Bukhari ci numéro 780 ñëw na ci Muslim ci numéro 410 Abu Hurayrata radiyallahu anhu moo ñu ko nettali yonent bi mu ne ida amana al imamu fa aminu fa innahu man waafaqa ta'minuhu ta'min al malaikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi yonent bi mu ne yéen bu ngeen di julli ci mbooloo bu imam bi ne amin yéen itam yéen ci ginnaaw nee leen amin avant ñuy avancer foofu li ñu fay déggee mooy imam du wax wala daalliin rek nga wax amin waaye da ngay bàyyi ba moom mu wax amin wala bu fekkee ne imam la boo xam ne du wax aminam ci kaw nga may ko temps bu mu waxee amin ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci même xadis bi rapporté nañ ne moom saa yu waxoon wala daalliin dafay wax amin waaye yow doo ànd ak moom ci amin wala nga jiitu ko ci même xadis bi ba tey ci la waxee ne fa ida kabbara al imaamu fa kabbiru bu imaam ne allahu akbar wax leen allahu akbar kon imaam doo ànd ak moom imaam doo ànd ak moom doo ko jiitu doo ko mujj da nga koy topp imaam dañ koy topp innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne dañoo def imaam pour ñu mun ko topp kon imaam bi bu waxee wala daalliin ba wax amin moo xam ci kaw la koy wax wala daalliin amin yéen tamit ngeen wax amin ci ginnaaw yonent bi mu ne képp koo xamante ne sa amin dafa tombeek aminu malaayika yi yàlla daf lay jéggal li jiitu ci say bàkkaar loolu jar na ci julli mbooloo lii rek jar na ngay julli mbooloo même buñ la nee sax julli mbooloo du farata waaye pour yàlla jéggal la jar na ngay julli mbooloo bu imaam ne wala daalliin nga noppi tuuti nga déglu ko bu dee kuy wax la amin lu mel ni ci madahib yi lu mel ni madhab Ahmad ibn Hanbal imaam bi dafay wax amin ci kaw dégg nga wax amin ci kaw léegi nag amin bi wax ko ci kaw ak wax ko ci suuf dafa am wuute ci borom xam-xam yi dafa am wuute ànd ak ne nag wér na ci sunna ci xadis yu wér ne yonent bi bu waxoon wala daalliin ba wax amin saxaaba yi bu ñu waxoon amin pittax yi nekkoon ci kaw jumaa yi dañuy naaw ndax riir bi amin mu riirandoo waaye ànd ak loolu borom xam-xam yi am na ci ñuy wax ne al aminu sirran booy wax amin bi ci suuf nga koy wax lu mel ni mazhab Malik dégg nga kon ñu bàyyi xel ci loolu ala kullin yow moom teeyal rek ba bul jiitu imam bi te fexeel ba nga wax amin bu fekkee ne ci suuf nga ko wax am na ay borom xam-xam yu ñu nangul seen xam-xam yu saxal loolu boo waxee amin bi ci kaw xamal ne loolu moo gën a siiw te moo ñëw ci xadiis yi itam te am na borom xam-xam yoo xam ne saxal nañ loolu ala kullin nañuy bàyyi xel bu baax di julli ci mbooloo góor
jigéen sax mën na julli ci mbooloo mais surtout góor dañuy bàyyi xel di feesal jàkka yi nekk ci koñ te jàkka ji xamu la danger gënu kaa rëy nekk ci koñ te jàkka ji xamu la danger gënu kaa rëy dañuy julli ci mbooloo ngir mën a am yiwu mbooloo mi waaye tamit ngir mën a sécuriser suñu dund ak suñu dee jàkka yi dañ lay seedeel te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñoo xam ne suba yowmal qiyaam jàkka yi ñu daan jullee ñooy nekk seen bato yi ñuy jéggee sirat yàlla nañu yàlla sawarloo ci julli ci mbooloo depuis ci suba ba gee bi jaahi rasulillah inda allah